14 da lay jox 1226 sëriñ bi lu ci mel ni basmala sa mbura 1226 basmala muy bismillahi rahmaani rahim bismillahi rahmaani rahim soo doon ko liggéey 787 baax na ci bu fekkee jot gi maylu ko nga koy liggéey 313 2 fois par jour sëriñ bi nga baal ma mais li la sonal mooy wàllu noon moo la sonal noon moo la sonal ak cat lépp la la yàq rek ñaari moo ci jiitu Cheikh Mahamadul Basir da ngay bàyyi ba bisu alxames ci yor bisu alxames ci yor nga dem ci paftan nga jàng faatihatul kitaab ut ci juróom-ñaari xobi paftan soo ñëwee wala sax nga wut ci fukki xob ak ñeent soo ñëwee nga bind tabat ya daa commencé ko ci min masidin xablun fii jiitee xatt bi xamaalatun jëm tabat xob bu ci ne nga bind ko ca soo ko ci bindee nga teg ne soo paree nga bindaat juróom-ñaari tabat yoo xam ne doo ko juutal nga sangoo ko benn bi ci li muy dox mooy képp koo xam ne nii liggéey na la su ñàkkee sens day moom ci jëm moom dana feebar waaye biñ juutal da nga koy weer ba mu lax bul waaw da nga koy weer ba mu lax rek bul ko weer ba mu wow da nga koy weer ba mu lax insha allah bi nga sang ko juróom-ñaari fan dana xaw a weex nag waaye da nga ci def parfum bu la gën a jubbu rek boo xam ne wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey